internet yi ñuy bàyyi xel ci seen page Khombole Link di ñu bàyyi xel ci seen chaîne YouTube Khombole Link ñu dellu si waat ci waxtaan yi nga xamante ne rek mi ngi jëm ci ngëneelu koor ci seen web rajo Khombole Link groupe de média boobu nag comme ni ñu koy faral di waxee rek di moomeelu képp ku dëkk Khombole amul xaj yi amul seen comme ni ñu ko defee woon ci ay bés bi ñu génn dalaloon ki nga xamante ni mooy oustaz Abdou Khadre Diong ñu joxoon leen di daje di leen dellu si ci ñetteelu fukki fan bi ngir ànd ak yéen ci waxtaan bu am solo loolu nag moo sabab rek ñu dellu si waat fekk si ko oustaz asalaamaaleykum looy nuyoo mbokku internet ak mbokku auditeurs yi lay déglu ci sa web rajo Khombole Link. waaw jërëjëf Fatou leen di nuyuwaat di sant di yéen ngeen teewaat fii ngir ànd ak ñun ci seen émission bu am solo bi ngeen di taxawal ci koor gi di balaa ñëpp leen balaa yàlla tamit suñu koor gi. tey nañu ñëw suñu ñaareelu waxtaan di diwaan bu am solo ndax defe naa ne liñ ci jàngatee ay bés bee bëri na torop ci ay ngëneel mais tey dañuy tàmbalee rek ci fukkeelu fan bu mujj bi ngëneel yi ci nekk. waaw jërëjëf Fatou fukkeelu fan yu mujj yi mooy ñi ko rek sawar yéen si laa doon waxee waxoon ne fan njëkk yi mooy yërmande ci topp mooy njëggal kon nit ñi toll nit ñi lañ nekk ci liñ ko rek sawar waaw lépp lañ ko rek sawar loolu mooy li nga xam ne moom la jàmm bi di fi ci àdduna àdduna ay tool la ñu fi sàkk mooy lu dugal àjjana ak lu ñu ci sawara kon nag yëpp jëf yoo xam ne su ko jëfee mën ñëw bëri ci sawara day nekk ñu defar ci nit ñi moo yokk pastéef yokk taxawaayam mën ma àgg tuyaay yoo xam ne day tax ëllëg ñu ci sawara fan yu mujj yi nag xam nga dañuy wax ne lépp loo gis rek ñaar mu digg di ci am solo ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla def mu war ko guddi Laylatul Qadr moom dañuy séntu guddi Laylatul Qadr bi mu koo waxee guddi Laylatul Qadr Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci saxaaba yi nga xamal leen bés boobu bés nangam la ci weeru koor waaye mu romb ci yoon wi ñaar ñu doon jotante jàppante Yonent bi jaar fa di leen lijjanti ak a waar ak a delloo si diggante boobu la fàtte bés bi boo xam ne mooy guddi Laylatul Qadr mu ñëw ci saxaaba yi leen ah yéen de yàlla damaa xamaloon guddi Laylatul Qadr ma ñëw ngir wax leen ko waaye nag daa fu ma jaar ma ñëwaatee laa ko fàtte waaye da ngeen ko wër ci fukki fan yu mujj yi waaye na ngeen koy wër ci guddi yi tóol moo tax borom xam-xam yu bari di wax ne ñaar fukki fan ak benn ñaar fukki ak ñett ñaar fukki ak juróom ñaar fukki ak juróom-ñaar ñaar fukki ak juróom-ñeent waaye ñaar fukki ak juróom-ñaar moom moo ci gën a siiw ndax ñu bari ci lañuy koy màggal bu dee Laylatul Qadr boobu nag ñun Sénégal ñoom ci beneen xéewal mooy Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu moom baaxe nañu ay bés yoo xam ne ci biir weeru koor dafay wax ne su ngeen kumee bés nangam mooy nekk Laylatul Qadr comme ñun ci misaal dimanche dañu waroon jàpp ne kon ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yooyu ci la ñuy war a màggal bi Laylatul Qadr yi macha allah yàlla dogal nag ñu bokk ko ak wala jullit waaw ci li nga xamante ni nii mooy guddi Laylatul Qadr gi fas yéene ko màggal loolu ci réew mi waaw Laylatul Qadr nag waxoon nañ ko ci waxtaan wi weesu woon xaw nañ ci am lu ci jot indi moo di ne Yonent bi moo toog saxaaba yi di nettali góor yàlla bu bani Israël boo xam ne da daan yendoo xare wala ak woor bu guddee ba war a dal muy naafila ak jàmm borom guddi biir bu tolloo ñetti fukki at ak ñeent ak wéeru tegal bi nga xamee ne saxaaba yi radiyallaahu anhum dégg nañu loolu ñu yéeg lool tuyaaba ju bari jooju ñu ko mën a am ak it loolu ne wees na kenn du ko amati ndax yomb yàlla yónni Sayyidinaa Jibriil alayhi salaam Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ne ko wa maa adraaka maa Laylatul Qadr may naa ne guddi goo xam ne yéen xeetu Muhammad guddi goo xam ne dama ji wax Laylatul Qadr nga xam ngeen dëgg-dëgg guddi googu mooy lan daal ne bu xayrun moo gën min alfi shahrin moo gën nag li mooyam de moo gën jaamu yàlla junni weer
tatanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa maanaam malaayka yi ñi bàggal diggante asamaan ak kaw suuf ànd ak Jibril alayhi salaam mu jiite leen ci ndigalu bi rabbi ci ndigal borom min kulli amrin ci bépp ndigal boo xam ne yàlla jox na leen ko ci seen taxawaay ci teew ci jataayu xam-xam yi jataayu sikkar yi fi ñu jàngee alxuraan yi lépp lu baax rek ngay teew di fàggu di ñaanal jullit yàlla yërëm leen yàlla yokk leen ay tawféex noonu lañ ko jàppoo nag xataa matlaayu fajri ba fajar bi xam loolu mooy lépp solo ci ñett yi ci fan yi nga xamante ne dañu nekk bu ñëwee nag lan lañ ci war a def soxna Aysa laajoon na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu laylatul qadr ñëwee lan laay war di wax Yonent bi ne ko dina wax ne allahumma yow suñu borom innaka afuwwun yow day yaa jéggalaakoon bi tuhibbul afwa te yaa sopp ñi nga xam ne dañuy jéggale te yaa bëgg jéggal kon faafu am ni da nga jéggal yow mi nga xam ne daal yaay jéggal te bëgg jéggale da nga jéggal ma di ko baax li des nag mooy lépp luy waral yaaw ci moo xam da ngay jàngal Alxuraan moo xam da ngay julli guddi moo xam da ngay yor sa course def say azkaar moo xam da ngay istigfaar jéggalu sa borom moo xam da ngay toog di ñaan sa borom yooyu yëpp daal moo nga koy ànd ak guddi gi li ma ciy dénkaane daal di ko soññ suñu bopp di ko soññ bépp jullit mooy góorgóorlu daal ba bésu gudd lay joxante moom ak jullit daal gis naa ne bu fekkee amul ngànt mën naa bañ a nelaw fas yéene màggal segam moom xéwal la ba xataa matlaayu fajri ba fajar bi xaar lépp xéwal la ko jullit bi warul ci sànq benn waxtu budul la mi ngi nekk ci loo xam ne koy bàkkatu yàlla saa ñu gis ni guddi googu guddi gu sell la bu màgg wante ñi nga xam ne dañoo gàtt àllu mel ni man am na benn kilifa bu daan faral di wax ni suñu borom moom ñu bind dégg na kàllaat yëpp ndax foofu tamit am na ñoo xam ne seen àllu sori mën naa am yenn xeetu wirdi yi ñu ko mën lan nga sàkk si ñoom loo xamante ne dina yëwén ci ñu mën a wax suñu borom pour jéggulu ko jébbalaat ko seen borom yeesu te du nekk lu jafe si ñoom waaw lislaam moom dara jafewul lislaam moom adim yusrum leen ko wax fala yushadda diina ahadukum illa ghalaba yonent bi nee na kenn ci yéen taral diine rek dul ne ci si loolu ci waxaat ne laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa yàlla yëpp teg ba kanam atam te yàlla yi dégg na laa bi yëpp na dadi ne ñaane ci laa war a lu gën a taamoo rek mooy barkeeloo ci laa bi wax na nga laa alquran ci laa nga wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek lañ ci séentu waaye bu dul loolu langue bu nit wax yàlla moo bind langue woowee moo ko programme ci doomu aadama kon yàlla dégg na langue te langue boo ñaane rek yàlla mën na koo nangu xanaa kay li ci nekk mooy fekkee julli la moom duñ la may nga ci wax ci wàllu leneen langue bu dul langue arab wala boog loo ciy wax nekk sam xel waaye bu nekk koy wax sa làmmiñ ndax su boobaa bu ci leneen duggee ci langue yi yeneen langue yi day yàq julli ji yóbbu du wér moo tax moom moo ci jaram moytu waaye nag toog yor sa kurus wala nga ko tàll sa wax yàlla di wax olof ba ngay wax pulaar ba ngay wax séeréer di ko ñaane yàlla moom loolu moom lu baax la ci des nag mooy am baat yoo xam ne laaj njàng mu bari ndax boo nee astaghfirullah am na góor bu tedd bu daan faral di wax ni ñu moytu di wax astaghfirullah di wax astaghfirullah ñu jóge ci biir di génn waaw loolu ko yëpp ku ci mel ni sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck yàlla suñu borom yeesal yërmande macha allah maanaam li sëñ Cheikh bi nga wax foofu rek mooy ñaan li nga jox yitte maanaam boo demee ba ñaan yàlla wala ngay màggal yàlla ci say awra da ko jox yitte waaw dañu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen amee aaj du ko ñor nag du wér na jàpp ba sell julli ñaar rakka na suuf kubati wóomam samp baraami caam tànkam yëkkati loxo moom tolloog mbagam mu dam mu loosam torox lu ñaan yàlla maanaam loolu loolu yitte la nga kii def loolu yàlla dina yëg ne kii li muy ñaan yitteel na ko soxal na lu bokk ci dox rek di wax ay xam ni ba ci wér di it bëgguñu mu nekk looy aada woo ngay wér di ba noppi sa xel na ci yeneen ngay waxtaan ci yeneen daal tàmm bu mokkal wér bi rek yaa ngi wér di dem li gën mooy wér bi nga jox ko sa xel ak sa teewaay nga xam ne boo nee subhanallah yëg ni yaa ngi wax subhanallah yaa ngi sellal borom boo ne allahu akbar
ba tey ñu xam ne yaa ngi màggal borom bi nga yëg si nga di ko yëg ci sa jëm ci sa teewaay waaye bañu nekk subhanallah subhanallah boobu yaa ngi ko wax rek waaye sa xel mu ngi ramat damat beneen yaa ngi ci yeneen yu la yittee bàyyiwul sa xel amoo xadur bàyyiwul sa xel sa borom subhanahu wa taala moo tax ba ñu bëgg yitte nga di ko jox yàlla comme li nga xamee ne rek su fekkoon ne dangaa toog ci kanamu kilifa xam nga da ngay nekk ànd ak yar ànd ak teggin jox yitte jataay boobu moo xam kilifa dina la ko kilifa aadama léeg-léeg waaw segam nag doomu aadama la ñuy jox cër di ko jox ngi jox suñuy jëf yitte mu la borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy bind kon loolu si xam moom muy julli baa muy ñaan baa muy wërd war nga ko war a jox ci melo boo xam ne day ànd ak yitte ñaareelu mbir bi nga xam ne fës na si ñetteelu fukki fan koor yi mujj mooy li nga xam ne moom la ñuy julli samaawo ñi naan ko fay faat ñu koy dàkk ci ajuma ji mujj ci koor gi mu am ay ngëneel ci dëkk yoo xamante ne nit ñi njëkk nee nañ ci jamono mag ñi dañ daan yéeg ay fas di dem dëkk ak dëkk ci ay penc di ko fa julli ji waaw xam naa julli la koo xam ne moom ñu fi lañ ko fekk wax dëgg yàlla ci aada waaye nag ñaare doo ko fekk ci téere yi ngay war a jàng ci wàllu sharia maanaam doo ci fekk si biir sama boobu moo tax ñaare loolu jëmoon ci téere yi waaye nag nekkul ne loolu jëmul ci téere yi rek nekkul lu gën nekkul lu baax waaw mag ñi dafay indi ay mbir yoo xam ne mën naa am sa diggante seen borom yàlla wuññi leen ko wala yàlla baaxee leen ci ay secret yoo xam ne xam nañ waaw ndax lu mag ñi def rek mën a jàpp lu ñaaw mën a jàpp lu am safar noonu te léeg-léeg mën naa bañ a nekk téere waaye jàpp ne lu war a mën a nekk ndax waxtu ñu koy defee ba weeru koor waxtu ñu nangoo ñaan waaye julli gi ñu koy jullee ak ni ñu koy jullee ak lañ koy tari ak it li ñuy wax ne mu jubluwaay julli gi lépp lu baax ndax bi ñu julli fay fàtte ñu ko jàppee mooy waxtu julli yi nga xam ne dama ko julli ci at mi yenn yi maanaam nga fàtte julli ko julliwul wala boog julli ko julli woon ba noppi te julli nga dam maanaam am ay rëq-rëq ca julli ga ñu ne dañ koy julli ji ngir mën a jubbanti julli yi nga xam ne moo weesu loolu nag suñ ko yéenee ba noppi di ko julli ko yàlla nangoo macha allah loolu moom am solo waa xew bu réeré beneen bi nga xam ne sori sax xam naa mooy loolu jeexital bi muy rek muuru koor lu si bëri dafa am lu si yonent bi digle joxe ko ci ay xalaat nit ñi war di ko bàyyi xel ci ban jamono lañ ko war a génne ak nan lañ ko war a génne ci jamono. waaw loolu laaj bu am solo la ndax dañ ci lañ toll ndax mën nañu fukki fan yu su jógee rek ñu ngi waaj a Korité te Korité ci ñu génnee muuru koor nag ci mazhab imam Malik moom farata la comme ni nga xamee ne loolu la asaka nekk farata ndax asaka la ko jàpp ko asaka wala mu nekk farata yooyu loo xam ne jullit ba na ko génne jox ko mbokku jullit bi nga xam ne dafa ñëw doole ci bésu Korité ndax l'islam c'est que ñëpp a wóorandoo woon c'est que ñëpp a xiifandoo woon ki am xiif na ki ñàkk xiif na ñëpp a xiifandoo bu ñu demee nag ba xiif boobu jeex ñu war a delluwaat nag di feetal parce que màggal bés nga xam ne ci la koor gi jeex nag ñëpp ci war a bokk yemandoo ñëpp ci war a màggalandoo loolu moo tax ñu ne kon ñi mën nañu yóbbaale ci bés boobu loolu moo tax ñu farataal murum koor fi ñu delluwaat ci alxuraan mooy ay bi wax ne xat aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla ay boobu dañ koy nettali ci tabaski ñu nekk ci koor ci murum koor xat aflaha yàlla ne na ak moo xam xale buñ la jox la ñëpp rek ci kër gi ku ci nekk nga génne ko ñeenti mudd ci mudd mooy loxo yi sallallahu alayhi wa sallam yi ñu boole tibb ko ci fekk wala ceeb wala lu ma di doon comme fees ñeenti yoon bi nag ay loxo fa dafa yaatu woon ay baaraam dafa génnoon moom nga daan boole moo tax koy nat benn la yor loxo yu yaatu wala bokk li ko ma ngi daan defee musal ko ay nattuwaay yoo xam ne dañ koy defar waajal ko ba ki koy génne man koy jëfandikoo dañ koy génne ñu ne ñaari kilo ak genn wàll xam ne ko yóbbu ba ñetti kilo ngi bëgg mu gën a mat waaw ba tey loolu lañ koy génne bokk ne nga génne ko loolu su ko defee ñu boole ko jox ko miskin te dañuy taamu ñu ne da nga koy génne laata ngay dem di julli ji. waaw foofu lañ ko war a génnee léegi nag fekkee ne daf la rëcc waxtu woo yoroo ko dañuy wax ne soo ko mënee lekk te mu wóor na mën nga koo fay nga lekk génne ko maanaam fekkee ne yoroo xaalis bi
waaye boo lebee saako ceeb ci bitig bi la ko lebal ba noppi te mën ngaa fay loolu nga jël ko génne ko waaw bu fekkee nag ne dem nga ba loolu raw la loo ko génne ñoo xam ne saa yoo ko mënee génne rek nga génne ko ndax da nekk lu war ci yow loo xam ne daf lay topp saa yoo ko mënee génne kon loolu imam Malik radiyallahu anhu ak yeneen masal bi nag ñoom da ko jàpp sunna boo xam ne yooyu dañ ci fekk waaye ñun Sénégal ci masal imam Malik lañ tënk oustaz xam naa